asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di ziar bu baax di leen jox seen wàccuwaay di leen nuyu di waxtaan ak yéen seen mbokk seen taalibe Cheikh moo fi ñëwaat indil leen bayra bu doy waar bayra bu foor lool sax képp koo xam ne laal nga ko insha allahu rabbi di nga gis lu mucc ayib di nga gis lu doy waar insha allah waaw te it di waxtaan ak yéen ne bu leen fàtte abonné seen site Kéemaan Walo TV ndax yéen a ko moom. tey rek ñun gis nañ ne daal nit ñaa ngi wax dëgg yàlla ànd ak ñun ci émission yi ñuy def ñu ciy kontaan baax di leen ci siyaare di wax ne képp ku bëgg a seetlu say mbir yi bëgg ci xam lu leer nañ ñi bëgg xam lu la yàqal loolu di yàqal incha allah boo ñu woowee ñu seetal la joni nu mu gën a gaawee incha allah xamal la say mbir xamal la lépp bu neexee suñu borom ba tey it nañ xam ne. bëgg naa daal bu 19h jotatee képp ku dégg sama kàddu bu 19h jotatee bëgguma di wuyu appel waaw ndax appel day bari lool te 19h damay jàpp nekk ci liggéey bi ak des fois war a noppalu waaw ku am soxla daal boo mënut a woote ba 19h moom ndax bëgguma tamit 19h jot nii woote ñu may woo may coupé wala bañ jël appel damaa bëgg comme maa joxe sama numéro ku ma woo jot ma waaw loolu laa bëgg maanaam bëgguma kenn di ci mer. comme woo jot ma groupe boobu nag ubbi nañ groupe WhatsApp boo xam ne képp koo xam ne bëgg nga nañ ca dugg vidéo bu ñëpp di leerlu bu ñu leeral ko foofu bu ko defee ñëpp xamandoo ko noonu ndax am na si vidéo yoo xam ne ñëpp dañuy woote ku nekk di leerlu te loolu wax naa leen day métti ci ñun mënuñoo di liggéey di wuyu di leerlu waaw loolu moom day métti képp ku am soxla daal moom am nga droit woote wax su soxla ñu wax la na ñu koy liggéeyalee waaye leerlu bi moom pour am lu ñu si noppal faaw ñu dugg ci groupe WhatsApp bi joxe naa foofu numéro yi ci fi ma dugal ñaari numéro yi ku leen woo jokkoo ñoom danañ la dugal ci groupe bi incha allah lépp looy leer danañ la ko leeral foofu bu neexee suñu borom waaw te it képp koo xam ne moom it dangaa bëgg muy jigéen ak góor bëgg góor gi takk la wala yow ku góor gi nga bëgg a takk soxna si kenn du ko takk ku dul yow it incha allah boo ñëwee ci ñun ñu garanteel la ko assuré la ko ci man-manu suñu borom ci kattan te it balaa fan yi moom duñ ko wax waaye xam nañ ne lu gàtt la balaa boobu dana la takk incha allah ci lu gaaw a gaaw incha allah léegi bayra bi nag moom danga koy booleeg cuuraay dangay xool cuuraay bu neex nga boole koog moom ak parfum bu neex nga boole koog moom incha allah képp ko def daal diñ ci gis njëriñ incha allah waaw kon loolu moom moo ngi da ngay bind alam nasrah alam nasrah ngay def alam nasrah nga bind boo defee alam nasrah nga def yaa muhammadu alam nasrah boo dee nga def nii lakka nga def yaa muhammadu nga def sadrak nga def yaa muhammadu bayra bii day dox ci lépp maanaam bayra bi dina dox ci nit ñi bëgg la am ci cofeel pare say mbir yomb suñ mbir yéwén say mbir yéwén waaw say mbir yéwén def nii wa waddaxnaa yaa muhammadu daa def xanka def yaa muhammadu ma def wisraka def yaa muhammadu
def allazi daal def yaa muhammadu ndax maanaam baat boo bind rek da ngay bind yaa muhammadu waaye léegi moom kii bi day daw waaye mi ngi leer nañ nii koo xam ne daal yow xamoo tiim ko nii rek bind ko nii waaw mu gën a leer moo tax ma di ko defee nii allazi yaa muhammadu na def an xadda def yaa muhammadu am bayra yoo xam ne nag moom wax dëgg yàlla moom bii moom bu foor la waaye li ma leen wax rek jaaro bi moom képp ku ko am bi lay dootoo wut feneen bayra waaw xam naa ñàkk ko xam rek waaye jaaro bi moom insha allah képp ko am defe naa dootoo wut fenn bayra waaw jaaro xaalis boobu yéeme na lool yéeme na ba jàll yéen ala nasra yaa muhammadu lakk yaa muhammadu lii defee an xadda yaa muhammadu nay leer rek fi mu bu leer saa yu leeree mu téye ko foofu mu leer ngeen xool bu baax def sëxrak def yaa muhammadu sëxraka yaa muhammadu yow war a fax naa gis nga ba tey fépp foo nekk tamit suñu borom da la yëkkati xam nga suy naa ma xam ne suñu borom da ko yëkkati woon suy naa xam kenn ëpp ko bàyyi ñu ko xam bëriwul de waaw def yaa muhammadu suñu borom da la yëkkati foo mën a nekk ba pare daal def làkka yaa muhammadu sikraka fi yaa muhammadu fa inna maa al usri fa inna maa nga def nii fa inna maa yaa muhammadu def usri yaa muhammadu yusran yaa muhammadu inna mahal inna mahal yaa muhammadu usri yaa muhammadu yusran yaa muhammadu isaa farta yaa muhammadu fansab yaa muhammadu wa ilaa rabbika
يا محمد فرخب مين فرخب يا محمد يا محمد بو بري nga tejé ko allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim da koy tejé haratu nafsiya muy 5995 nit ñëpp ci li lañuy dox harat nit ñi moy ni bu def ñom nit ñëpp ay daw wursi la bëgg la am leeral ko bam leer mi ngi nii lañ koy bindee rek alan nasra ya muhammadu lak ya muhammadu sadrak ya muhammadu wadahna ya muhammadu hanka ya muhammadu wisrak ya muhammadu lasi ya muhammadu ay baat boo bind ya muhammadu pare nga bol ko ciuray bu neex ak parfum parce nga ko juroom ñaari fan inshallah boko laalé ben fan bu ñëk bi rek di nga xamné dal nga bayru inshallah ñu leen jéglool baax nga bu leen faté abonné seen site Kémane Walo TV bu leen faté tamit li ñu wax 19h bëgguñu tun di wuy appel ndax wax dëgg yàlla journée bi ni mu guddee nit ki war ngaa mën a wax sa soxla balaa ngi àgg foofu leeral yi groupe baa ngi noonu ku fa dugg dana la leeralal ñu ngi la war a leeralal lépp insha allah waaw jërë ngeen jëf